Yàlla fi mun na la ko doon Yàlla fi mun na la ko doon maa ngi koy ñaan ngir français bëgg dërëm yaay baa nga dëggal baay koy bi yaa bëgg dërëm yaay baa nga dëggal baay sama yaram dafa daw non sama yaram dafa daw sama yaram dafa daw yaram bi daw na yàggat na non man Cheikh da ngay dem non da ngay dem ci ba partir de loin Marcelo yaa ngi dégg bul dox dafa jóg yaa ngi dégg bul dox amul saam dama juum day dem yéen laa ko may parce que vraiment ñooñu sama nit yu baax la ñu yoo xam ni dama bëgg nga collaborer ak ñoom bala dugg ci studio wax ma ko waaw waa évidence ñoo lay produire évidence amul na lépp Marcel Ndiaye bu muy dégg toppul Marcelo sama séeréer bi di nuyu ma ci madame bu baax ma chérie madame Ndiaye di ci bëggee tamit waa Senghor yëpp di ci bëggee maman Fili Diallo kooku du ma ko fàtte la femme du général général Faye qui est au palais mère de ak sama maman chérie maman Fatou Dia ñu koy bëggee bu baax moom mi ngi tënkee vraiment di suñu maman di ñu ñaanal boobu ba léegi di suivre émission bi di ñu ñaanal lu baax a baax a baax di ci ñaanal xale yi ñoom ngeen ne bébé ma soxna et puis lii vraiment fàttali ñu leen en plus les jumeaux. non maam Cheikh da ngay dem. soo jéego maam Cheikh day dem. si kàttanu yàlla ñu mooy longoloo. waaw. ñun yaay suñu longoloo ñun. parce que da ngay dem parce que lii ku gis xam na lii dafa naan. message yaa ngi nii après moo message yëpp jërëjëf ci ligne bi maam Cheikh. allo salaamaaleykum maam Cheikh. waaw maaleykum salaam. man la Baye Sall dafay jarga. ndeysaan Baye. waaw siyaar naa la. léeg-léeg bu sa mbokk duggee da nga koy ji ak ko. waaw maam. ay njàng la ni wooye sab maam Baye Samba yaa bëgg sëñ Aziz Abo. ndeysaan. ci loolu. xadim tuur nga bokkal nag Baye. waaw. ndey mare may sa yaay setu nay sa baay ma jo tur la ni jooy. Baye Samba nekk ndaw sor nga am jom lool nee naa la li nu bokku daa bari sama yaay suba tam ma saano xonku jiital nu ci sama baajan la nuy na xee baajan maam dundal ba mu yàgg lool baajan day dangay sunu yaay tamay sunu maam maam dundal mu yàgg lool Baye Samba cun man yaare waaw ben Diego way maam man la Baye Samba rek maa jot ci sa xarit waaw sama xarit sama goro waaw sa xarit loolu yàgg na mu sa jere ak sama tur lu ci kan Mama rek mi toog ci saal bi. nuyu ma mama chérie ne ko dinaa fa ñëw. ne ko doom ji def ne ko doomam daf ma dénk boppam.
dëgg la jàpp te du ko rëccu man dama yàgg bëgg nongoloo yàgg topp nongoloo ndax njàmbe. dëgg la dañ dëgg la amul seede ne ko yaa ñu ngi fii toog ci salle bi barke Serigne Bara. non dëgg la te booy xool. waaw na jàpp rek. non waxtaan nañu. na jàpp rek barke Serigne Bara lépp loo xam ne ndongoloo bëggoon na koo defal yaay. waaw yàlla na defal yaay. nee naa ko laaj ko keroog bi maag Abu Cibolo laaj ko maag Abu Cibolo ma ne ko bul tux bul naan liggéeyal te la tëdd jege sa yaay laaj ko. man Baye Samba ba pare mooy sonn. waaw wax na ma ko waxtaan nañu lu yàgg lu bëri. non dana jooy moo yooyu jooy. parce que xam na fu doomam jëm. barke Serigne Bara li mu la ñaanal yàlla na la dara. xam na fu doomam jëm ñaan bi day dal par force li alxuraan wax ci ndey billahi ñaan bi day dal man loolu ma téye non loolu ma téye. dañ koy wax sama na yaay. wax amin rek lépp la jàpp barke Serigne Bara. te maam. waaw loo ci xamul. sama lamiñ ca kaw animateur yëpp même Don Diego moo fi teg chaque jour ci li bu nongoloo. dëgg la loolu am. sama yaay lay ubbee chaque jour ma teg ko. waaw loolu Don Diego na la jàpp si bagage bi dégg nga. d'accord incha allah. waaw na la jàpp si bagage bi. nuyu ma faat sama cousine nag. d'accord waaw mi ngi lay seetaan ku ca cee. ok allez ku ca. mais mun ngay def anniversaire sax Mame Madior samedi. dafay ñaanal dafay wàccal kaamil daf na lu rafet sa tam boobu Fatou Diabaté gis nga ni mu lycée. waaw ak ni mu amee France lépp ci Perfect White la Perfect White tey moo leen may seen émission bii franchement di gàmm bu extraordinaire gis nga sama invité bi tey sama gan gi moom lay produit boobu lay utilisé te bëgg naa sax waa Perfect White liggéey ak ñoom continuer parce que moom lay jiwoo boobu ba léegi waaw ma ne la wax ci produit bii bi dafa sain bi am na lay am na tube bi gàmm bi dafa riche gars yi soxla ko tàmm ko. moom laa di woo Don Diego. man amoo benn charge. moom laa di woo benn charge. yëpp léegi tey supposons tey à part théâtre bi actuellement ñaata tournage nga defagul. waaw man fan yi maa ngi doon def tournage fan yi damaa amoon mooy sama émission bi ma doon def Walf. waaw suivre naa ko. waaw moo taxoon ma arrêté ak bii bi mais maa ngi ci tournage bi en plus def naa kaset yu bari. ñaata groupe nga jaar exactement Mame Cheikh jëlal ci ligne bi allo. waaw fa nga rakk bi. kooku du Ndiambé. waaw Ndiambé. waaw may kontaan naa de Mame Cheikh. barki Serigne Bamba. waaye su ma dugg rek du ma jox. nee naa ko d'accord Ndiambé dina dugg. non su ma dugg du ma jox même bu ma doon yéen crédit sax dinaa ko la ñu dugg. barki Serigne Bamba. yaay seexu dongolo yaa tax jooy ñu dongolo. non boobu seen jooy ñoo ko woo bànq yaa ngi dugg ay doom jéego def na ci ñoo ko woo ñoo bari. am na xarit Fall. ama bari As Gueye. As Gueye. ñoom Baara Gueye. waaw Baara Xaadim Diouf. ñoom Xaadim Joxaane. ndeysaan Xaadim Joxaane. ak di. non ñëpp buluñ Ndagal Diouf buluñ. ndeysaan. non Ndiambé. Ndiambé. waaw. gardez ma ligne bi une minute ma dugg publicité gerte ak Perfect White. parce que nga war a xobbare wala ñun ñu rappelé la vite fait. dafa lu ma neex yow. kon nu ma neexee. bii jiw ba kenn lal la. dëgg la de Mame Diouf attention programme bi weekend bi. waaw banque bi ñëw sa kaw. mon ami ak ma chérie bébé. Gis nga. jeex na ba def publicité ñëwaat. waaw baax na. très bien. na xarit Seydou Balde bi ñëw. ci ñëw lii. waaw Seydou Balde. waaw jàmm ma Seydou Daro. da koo mën a la bu ma doon gàddal ligne bi du fay. non jàmm gar nga. non kii na laaj. koo xam ne dama nekk seen kër màggal papaam ba koo ñu xaw ma ko boobu. waaw papa. boo ko fekkee jamatul ma waa ñoom góor a kees. moom ak góor a kees mooy buub. ak ñoom bépp. waaw ñame. ba mu delloo marché wu waa ñoom dafa ñaanal ma taxaw papaam ñaanal ko yaay ñaanal ko ndax xale bu am avenir la quoi. jeex na teg naa ci loxo kenn du ko laal. waaw man li ma ci wax bu bari. mais yàlla dëgg la nañ jàpp rek. dafa naa ci moom jox sa parce que du lu mu nekk sa rakk nongolo mais moom dafa gën boppam. waxtaan nañu Abu ci boro taw sama loolu. lu mu nekk rakk nongolo moo tax de mais dafa gën boppam moom. à son âge. day ñëw fii Dakar ñafe comme dafa magam daan dafa bu tabax si jotee mu baax dem Touba lu mu am jaayam waajuram. dëgg la ci au courant yaa jaaree yooyu actuellement. waaw te am na loo xam ne nit du ko def nit ku gis en arrière xale la mais am na benn. loolu maa ngi lay si njàlle. waaw. ma ne ko tabax si bii nii dama ni su ma yóbbul sama yaay xar bàyyi way. ndax ni ko ndongo la doon defee laa ko bëgg a doon defee. bi ma koy waxee si saas bi la ma Balla Gaye 2.
waaw wala ci ba bàcc li groupe bàcc li bàyyi mu xam ne te woo ma jox ma xar day Omar Thior sama xarit maanaam moom ndeysaan dafa yàgg bëgg mango. barki Serigne Touba xam nga lan la ma ci tegal dama man maam Cheikh li ma ñefe nii ba am ko déglu muy déglu ndongolo moo tax ma yegg fii moo ëmma seen yàlla ko yàlla suturaal mu dana dama sey ma jigéen sama xoyanay maamam xaram lay bende ne caam borom sa tey si Ndakaaru Njaay Xaadim nga bokkal leeg baay Papa nga bokkal leeg baay jàppe yàgg champion lay doon waaw ñun duñu daw duñu dellu ginnaaw ñun waa Pikine waaw yàgg day neex ama jàppal dina baax waaw yàlla nga jóg nga damay faral di wax nit koo gis am na la la neex si moom ak la la naqari sa moom dara la neex sa moom ma ñëw ko li la naqari sa moom boo ko defee da ngay féex yàgg nga noo bégal setu sa mbokk yaa ngom gi ama Asan Ngomay sa baay Ousseynou sa baay Pikine yàgg na am jàmbaare surtout sa mbokk yaa ngi laay waaye waa dama ni Don Diego waaw ëmba seen bi dama si jub see daf maa woo ma ñëw mu jox ma xaalis bu bari ni ma jël joxal sa yaay jantal boy moom Balla Gaye ak Dalton barki Serigne Touba man sama yaay laa am ku ko defal teranga dama lay jàpp ku jàpp sama yaay dama lay jàpp très bien ku ko faalewu ma la ndax man moo tax mooy sonn ñeme naa la waaw bu dul sama yaay di taala sa mag bi nekk Angleterre jantal boy taala billaa wallahi moom tamit bu ñefee ba dem foofu sama yaayee tax bàyyiwu ko non dëgg nekkul da nga di ñu jàppale ñu ne mënu koy defal moom sama rakk bi sama caatu yaay di nga xam ne femme bu ndeysaan am billaahi ñu gën a jubbi sama yaay bi te moo may dirigé moo may teg si yoon actuellement yow sa comportement ak waa Pikine nan nga def ak waa Pikine mooy li ma la expliqué man mën naa ne Pikine man maa fa nekk benn waykat boo xam ne aw ma fa intermédiaire billaa wallahi ndax yow sa xol ak sa jikko li yam ngay wax léegi ak sa valeur bu Pikine tali bu bees sama koñ deuxième robinet waa café ga maa ngi lay nuyu café ga ay attention café ga Baye Fallou sëñ Modou Moussa Fall café ga daal bayre dinaa ñëw ma wala waaw foofu damaa bëgg Don Diego nga ñëw ko ñu juujoo fa ndax daay dañ koy café café ga daay bi muy ñuy naan très bien kii muy bëgg a lim ci turu Baye Fall nag tënku naa ko ci turam muy Pape Minantou taalibe sateexu naa mu këbëroo barke Serigne Touba kooku barki démb damaa feebar tëdd ni la ñu sama gaay bi ma faj waa sama waa gàlle Alaaji Diallo maa yaa ngi gëstaru yaa ngi jóg sa waaw kër gi ma nekk sama maam Diallo maa si nag maam googu maa leen di nuyu ñoom très bien wala ma fekk yóbbu ma Don Diego def man te nit alal fajul dee gàcce lay faj Mame Cheikh lépp ci perfect waaye Mame Cheikh lan ngeen comporte ak vraiment actuellement sa famille noo defar sa famille parce que laaj naa la comportement dina am ci biir Pikine am bi nongoloo amoon biir Pikine je pense que boobu nga am parce que amoo sens interdit famille donc léegi sa avenir lan la ci musique lan la ci bëgg waaw sama avenir bi ma boo ci tekkee lan ñan ngay jëkk teral à part say waajur am na la fañ handicapé yaa ngi fi talibé yaa ngi fi les cas sociaux yi ñu ngi fi man nag Don Diego soo gisee sax ma mel nii ma mel nii soo ma gisee doo ma teg waykat doo ma teg rafet ndongolo man Serigne Saliou ma yar déedéet waaw ma nekk daara ga takk bi bi ndongolo nekkee si waa nekk si soodis bi maa ngi sama papa toog ndongolo naan na yow bugguma maa ak yow ñuy jege ma ne ko lu tax mu ne ma yow dañuy lenn boobu yaakaaruma ni woon sax dinaa way billaahi ndax kon léegi def nga dat déggoo li ma la wax de dafa ne si man Aliou Fall sama maam ndongolo neen li nit ki nam bokk la li nit ku for deret sama sonal moo ma tooñ fi mu ne nii billaahi ndax damaa bu ndongoloo doon dugg du ma dugg si aar ndax daa metti ndax nit koo gis si àdduna rek daa war a am kuñ ko rusee très bien man yaakaar naa ne Don Diego ndongoloo bu doon dugg aar ak ni ma sonnee nii ndax loo sonn sax doo si jariñu mais ni ma sonnee nii du demee noonu mais malheureusement ba am naa waa Pikine barki Serigne Touba Don Diego man yëre du ma ko jënd du ma jënd daal ak lii waa Pikine yëpp di leen sama xarit encouragé tamit sama xarit boo xam ne xamaa yaa ngi daa gaañu bëgg ci jëm yàggul dara maa ngi koy jaale Seydou Baldé kooku sama seex la Lamp Fall dalaa gaa dañu ñëw ba mu rafet def la Xaadim Faye barki Serigne Touba même Baba Mbow bu akalam Tranga Couture mais soo dee jaay Baba Diaw waaw Baba Mbow sax tabaski day jot mu tifi xotti ñaw
jox sama yaay ni ko yóbbuloo ñoom macha allah. loolu nag te loolu ndongaloo moo tax. soxna ma rek yaa ngi dégg ci fa muy waxee. léegi yow fi ñu taloon sànq ci sa liggéey bi say contact tey ñu nga soxla ci tournage yi ngay def ak capture yi ngay def ak même les yi ngay publicité parfois dinaa ko gis ci internet bi yaa ngi def ay kon tey tey apprécié nga perfect waaye donc te yaa ngi koy utiliser te xamoon ni moo ñuy gunge suñu émission moom moo yem ak sa moo tax tey nga toog sama plateau tey boo amoon bu ñu la doon contacté nu ñu lay ban numéro sa ménager ngay mën a joxe. waaw sama numéro ménager 77. 083. 083. 80. 80. 81. 81. wala 77. oui wala 77. 381. 381. 06 89. 06 89. waaw ku ma ci woo rek ñu liggéey. ci lépp. très bien loolu dina ma neex maam Cheikh jëlaatal ki ci ligne bi allo. allo asalaamaaleykum. maaleykum salaam. man Seer. waaw toogal la. dëgg Touba la dëgg Touba. ak ndeysaan waa Touba. ñu ngi lay seer bu baax. ñu ngi seer bu wér a wér. te dina ñaanal. ndeysaan. ci barke Serigne Touba ak Serigne Darou Hôtel. ndeysaan. nga am lu kaw sa jot. amiin waay amiin. xam nga nag xamoo ma. ndeysaan dëgg la. waaleykum salaam. Daaru Muxti Daaru Minam Daaru Xuddoos. moom daara yi Serigne Sall bi yëpp. waa Jàppandal maa ngi leen di woo. Jàppandal. ngeen Jàppandal mbiru doon déggee laa bëgg mu jàppandi. waaw samay mbir na jàppandi. ndax jàppandal fa la lépp di jàppandee. dañuy fay ànd. dan fay def waaw jàppandi say mbir. baax na jërëjëf baax na jërëjëf. kontaan naa ci yow. baax na jërëjëf. jërëjëf di ko bëggee ñi ma jot seen message Mame Cheikh yaa Marème Fall bari na trop Ndeye Marième Guèye tamit ñu koy wax madame Meng fële ci Tegabo moom it jot nañu message am vraiment mi ngi bëggee émission bi André Senghor nekk ci Dubaï ñëw na mi ngi en vacances mi ngi suivre émission bi ak ay frères am ak ay ñoom Chino ak ñoom Cheikh vraiment ñu ngi bëggee émission bi ak Khadija Sambé bu Ndom mi ak Ndeye Koumba Koli jot naa seen message Awa Ngom Gël Sappe jot naa tamit message am Garmi Ndiaye jot naa message am vraiment ñu ngi bëggee bu baax a baax Douda et madame Ndeye Fatou jot naa seen message ñoom it IGB tamit Aram et sa maman Anta jot naa seen message vraiment ñu ngi bëggee bu baax a baax parce que mënoon naa bañ a lim mais il faut que ma lim parce que vraiment ñoom dañuy suivre di bëggee émission bi ñu invitation bii ma def ko mu ci kontaan Mame Cheikh jëlaat ko ci ligne bi allo. allo. waaw. allo oui. waaw kooku la. waaw Marème Fall laa doon man la ñuy jaar. Marème Fall. luy jaar. waaw Marème yow kontaan nañ ci yow de. waaw doon jéego kii moo génn ci sëba bu baax. mais Marème ah. Basti la. Basti la. yaa baax waay. macha allah maa ngi lay nuyu bu baax de. ndeysaan fi nga rawee ñu ngi lay siyaare bu wér a wér. di la ñaan yàlla rek. yal na la teg ci yoon ak taw. amiin waaye amiin. macha allah maa ngi fàttaliku benn guddi boo xam ne da ngaa ñëwoon buntu kër yaa jeex na ma. ndeysaan war na dëgg. Gor. ana benn cant bu amoon foofu. waaw wax nga dëgg waaw. yaa ngi bëgg lu amoo ko. waaw wax nga dëgg ndeysaan. foofu ba tey nga seetlu sama xol sa léegi. ndeysaan dëgg la wax nga dëgg de. waaw man de. jërëjëf la waay yaa baax mooy jërëjëf la Touba yi. cant yeeg. waaw su leen may woo. ndeysaan kooku tamit à suivre la après di nga joxe benn numéro man comme may ko ménage na am numéro bu ma joxe bi ci bëggee Doudou Diop fële Thiès Paa ji bi jot naa sa message Aïcha Diop du ma la fàtte vraiment ak Khady Diop maa ngi leen di bëgg bu baax fële de Thiès de la part de Issa le milliardaire et la famille Diop à Thiès bi ci bëggee ñëpp waa Thiès Mame Cheikh léegi yow bu ñu la bëggee contacter ni ñu def à part man. waaw yow à part yow dañuy jéem a woo sama numéro wala ñu. parce que am na ñu la soxla ay kilifa. ñu gis Papis. waaw Papis Niang. Papis Konaté sama xarit. waaw Papis Niang sama goro la. Papis Konaté moom. Papis Konaté waaw jàppale ba ñàkk ci ñaan nag. bëgg moom daf may ndeysaan daf may jàppale ba pare. di ma jox xaalisam. waaw su ma ko ñëwee nii su may ñibbi. daf may jox xaalis bu bari ni ma jël taxi nga ñibbi. waaw yow war a toog dox. naa la def ma toog. ni ma yow damaa amoon yéene suñu dogaloo te naa ko yeggale ci yow. parce que Serigne Bamba dina ko def. démb la ma boole sama baay bu baax baay Moustapha Guèye. waaw ba ki démb gisee bu nu nii sax téléphone. joxe numéro bi gaaw. bu ma ko laaj rek. waaw ku ma woo daal di nga jot Mame Cheikh. te di wax nag doon jéego waa Sénégal. waaw ñu ñëw jàpp. waaw ndax fii maanaam mën naa ne ñëpp bëgg a dimbali seen yaay mais. man daf fay rawati man ndax li tax mu rawati si man
sama yaay daa am lu mu doon tàmm di gis Ndongo Lo di ko defal waaw di am mbooloo mu ngi koy indil di siy teg bëtam ñuy dem ba si yàgg yàlla wendi mais góor a kees bawul sama yaay borom kees te le 9 bii nii rek dafa am benn drapeau bu ñu ko tuddee mu jëlaat drapeau bi tuddee ko Ndongo Lo wallaahi estat démb fii à Dakar à Dakar woo ma téléphone nga ñëw ñu woo fan su Ndongo Lo yëpp waaw xam nga làmb ji sunu làmb la di non waaw parce que daan way làmb loolu dafa bëggoon làmb waaw way làmb bëggoon làmb sama xarit taxawal may ma tuuti Bécaye Mbaye yaa moom fii Bécaye Mbaye yaa ko moom yow ak Aziz Ndiaye ak Iliman Lam ak Baye Ndiaye yéen ñoo ñu couvrir lamb ji actuellement ak koy presque sama jantal boy yéen a moom lii dibiteri yi makan déglu lii bu baax dibiteri yi makan coiffure fàttewu ma ko ak Baye Ndiaye fàttewu ma leen ak dibiteri yi doore mouton doore tamit fàttewu ma leen ak dibiteri yi Paco yéen ñëpp laay boole dama njaboot ak dibiteri yi Sëñ Saliou demal ma ko yëkkati Jaro masai nai kuy don ma samba jey buy galis nai walianoi kuy walian yay buy dan mbaañu daan lay sekki legi ma Mengo yo sige telo sambe yani mwangan kuma samaram na gaidam perfect way xana xamalo ni don jego ñetta ngi ñi mbër mu ko sallo champion ngay doon damay am doole lool mën a bëre lool te am jom lool soo ko defee champion ngay doon tama noon champion bu mel ni Balla Gaye doomu Double bàyyi Muhammadu ak bëgg Sëñ Basiru Baara doomi yaayu Yaltoon dema nga mag dema Sëriñ maa jigéen Binta Badiane yaayam Dudu Kajaran doomi yaayu Ama Balde Omar Caaf Jaran Papa Balde la di jooy passé nga bokkal ne bàyyi booy ñaa déggoo lay bàyyi ba malu teras jaran Seex Yurum nu mbaana imaam ja Malik Samban Pikin yàgg naam naan ama Seex Jaran waaye du mooy tawayuma gaydal borom ndaam Moodu xarat loo borom parcelle del fadu Ablaay suma weema loo Ablaay bu Sëriñ Saali woo tax Ibulaay borom tay ba daa bëgg moom loo ba mu jeex Sëriñ Dajjab parcelle benn siis singi naan moom loo Ablaay wayel moom loo man Demba Ngom ak Demba Ngor laay bëggee Pikin laa di doo makan Pikin laa Makan Ndongo Lo nee na guddi lëndëm bi lay fanaane makan ma wàcc parcelle makan bilaay ma wàcc Géejawaay Pikin lay ñibbee mu doon doore te babaka njambe gi njoora kan andi ñibbi Pikin ndax dafa noppi ama xarifa seexu yàlla bee kan andi ñibbi Pikin ama caam waaye baaraay marsala baara man koy woo baara si adelo sëñ Seexuna dafa jóg dëgg jëlal am tout temps waaw doon jéego sele bëgg ndongo borom kër Mbay Fall waaw barke Serigne Touba xam naa dina daf ma joxoon benn photo ni ma naa la ko jox dama ko fàtte ndeysaan bu rafet man la ko jox ni ma doxal ma ko doon jéego dama ko fàtte Jibril Mar jot naa message am futur maire de Rufisque Jibril Mar ak Aziz Ndiaye ñii ñëpp ak mu Ndiaye Cissé nee nañ ma fexe jox la ñoom seen numéro ñoom dinañ la jàppale Jibril Mar mii nee na dina la jàppale bu baax a baax moom lu la waa Tëngéej actuellement choisir ci seen avenir jeunesse su Tëngéej Jibril Mar mii la ñuy fentu la ñuy gis man mii dox ak yow it moom laa jàppale. mais dafa am ku ma fàtte. kooku bu ma koy way sax du ma koy way. yow yaa ngi ma doon wax sa xarit Malick Gakou. waaw dama ko fàtte laay gisee. gisam kooku moom nee naa ko yow doo sama mag sama sëriñ nga. waaw mais Soda Ndiaye. Alaaji Mamadou gisee sa baay Ablaye gisee maabo. ay sa gisee sa yaay base nga. waaw ndeysaan. yaa day loo ma jël na juufu lambaay baayu Sëriñ Daam Jóob borom lambaay. yaay Sëriñ Ñaŋ laay. waaw baayu Maam Jaara. sama nga bokkal neeg baay. dëgg la. li si ñor ma ni jooy nga bokkal neeg baay. ak
Abdoulaye gite maabu dan jeego ki moom bete bete la waaw waaye dan jeego du ma taye di la jiiñ ak mareem waaw dan xanaa xamuloo ni nit ku baax yàlla koy tànnal boppam ni nga mel daa niw ci askan wi doomu Adikan ak Lamine Ndoye doomi Amikan ak Lamine Ndoye waaw commissaire yaay fekk ñi kenn xamagul nga leen ni wane di leen dimbali te yàlla tax waaw Sirika lay woo dan jeego daa leen ñu di waa Sénégal dañuy biijo yow dan jeego kaani biijo yow Bakay Mbay kaani biijo waaye nag maa ngi woo Maram Faye waaw borom kër gi waaw madame Ndiaye Mariam Ndiaye waaw bu Alaaji Ndiaye Alaaji Ndiaye ñoo mujjee produit noonu ngolo waaw kasa gi lépp ngi fi génn yënga àdduna mooy àdduna maa ngi nii nag Dëgg waaw ci ginnaaw doon jéego rek jeex na Don Diego damay gërëm sama fans yi. waaw ay am na ci droit fans Marème Fall képp ku seetaan sama théâtre bëgg ma. surtout sama waa koñ waa sa Touba. théâtre yi ban moo ci gën a impressionné parce que nga def benn affaire bu marqué la waaw l'amour aveugle. l'amour aveugle kooku grave na mbëggeel waaw kooku dama ciy bëggante. sama doomu nijaay ñëw. bëgg maa takk. te xamu ne ka may bëgganteel. xaritam la. ka may bëgganteel xaritam la. te yëgul ne damay bëgganteel xarit bi. waaw mu jógee Europe ñëw jox ko 2 millions dafa dama takkali ma Marème mu ñëw takkee ma ko. ak ba ñëw takkee ma ko. sëñ Fallou docteur maa ngi lay siyaar ak la xarit Sam maa ngi lay siyaar da ngay def yu baax Alioune Diouf Koumba Ndiaye yaay Dodé Mori borom Tëngéej ñëpp maa ngi sa jeg Saalum Don Diego di la gërëm di la sant